أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان اللعين الرجيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم mbokk yi xam ne Asrar TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di amaat contentement bu baax di delluwaat yéen seen bi nga xam ne mooy seen xam ne Asrar TV di seen boo xamante ni ñu ngi koy faral di waxee rek mayuñ jën dañuy jàngale nan la ñuy neppee jën kon yéen ñi nga xamante ni yéenee abonné di leen wéy di abonné tey wéy di partage vidéo yi bu baax a baax a baax ndax xam-xam yoo xamante ni da nga doon sol sa dàll wi ndox ba fii bu mel ni Guinée fii bu mel ni Casamance fii bu mel ni Saloum doo ko amee noonu yow ñu di la ko jàngal nga xam da nga abonné ci chaîne bi rek ñu di la jàngal xam-xam yoo xamante ni mënoon ngaa dem fay sa xaalis te doo ko amee ni nga ko bëggee kon yéen ñi nga xam yéenee abonné di leen wéy di partage vidéo yi tey like vidéo yi waaw te di ko partagé incha allah loolu mooy tax nag ñuy génnee xam-xam yi nga xamante moom mooy nekk ci taatu gaal gi waaw xam-xam yoo xamante ni da nga doon fay sa xaalis waaye yow nag da nga ñëw toog rek abonné ci chaîne bi ñu doon jàngal xam-xam yoo xamante ni da ngay toog doo fay xaalis di ko def yàlla di ko nangu incha allahu waaw gannaaw loolu nag dee leen abonné tey wéy di partage vidéo yi bu baax tey like vidéo yi képp koo xamante ni bëgg nga am nga soxla boo xamante ni incha allah bëgg nga ñu ñëwal ci wàllu mbirum vidéo boo ko defee ci commentaire yi incha allahu danañ la ko defal ak vidéo boo xamante ni envoyé la ko wala ñu defal la vidéo boo xam ñëpp dinañ ci mën a jëriñoo incha allah kon dee leen commentaire tey wéy di partage vidéo yi tey like vidéo bi incha allah tey nag dañoo ñëw yéen ci beneen xam-xam bu doy waar muy benn tur bu garaaw boo xamante ni day fay bëri na ci li muy dox day dox ci wàllum xam-xamu sàcc day dox tamit ci wàllu mbirum nopp muy tur wi nga xamante mooy xitmiir bokk ci li nga xamante mooy turu asxaabul kahf fii muy ñoom xitmiir ak marnuus ak satnuus darnuus ak dabarnuus ak ñoom waaye nag xitmiir mi moo nekkoon ki nga xamante ne mooy xaj ba doon ànd ak waa asxaabul kahf fii incha allahu ku ne xam nga ni histoire asxaabul kahf fi ak seen xaj ba waaw tey nag nopp bu mel noonu lañ leen indiloon muy nopp boo xamante nopp bu garaaw la boo xamante incha allahu ci xitmiir gii waaw mu nekk lenn ci turu waa asxaabul kahf yi incha allahu kon yow mi nga xamante ni da nga bëgg a nopp sa jëkkër wala da nga bëgg a nopp sa soxna wala da nga bëgg a nopp sa doom wala nit koo xamante ni ñaar da ngeen di bëggante bañ seytaane yàq ko wala ngeen di bëgg di bëggante ba yomal xiyam boo ko liggéeyee lii incha allahu kan ka def kan fi dugal dana la topp ni xaj di toppee borom dana la topp ni taqande di toppee boromam kon na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax di xam-xam boo xam ne xam-xam bu dangereux la waaw di leen wax nag nopp yi ñu fiy jàngale yëpp def ñu ko fi ngir yombal njaaloo dañ ko def ki ñaan ñoo xam ne dañoo bëggante te ba ñu tàqali ki seen diggante incha allahu loolu waaw ñaan ñi nga xam ne dañoo bëggante ci farata moo tax ñu di ko def waaw comme ni ñu koy faral di waxee yow mi nga xam ne da nga bëgg nit topp la du lekk te gisu la du naan te gisu la du nelaw te gisu la liggéeyal ko lii nga xamante mooy xitmiir nga xamante ne moo doonoon xaj bi nga xamante ne moom moo doon ànd ak waa asxaabul kahf kon nan ngay def yow mbokki bi nga xam ne yaa bëgg jigéen wala jigéen bi nga xam ne yaa bëgg góor takk la wala yow waajur bi nga xam ne yaa bëgg sa doom bëgg la nga am cofeel ci moom wala waajur ak doom yoo xam dañ leen dëddale wala patron ak apprenti boo xam dañ leen dëddale wala patron boo xamante dañ ko dëddale apprenti wala apprenti boo xam dañ ko dëddale patron mu bëgg ñoom ñaar ñu juboo soo ko liggéeyee lii incha allahu ci ñetti fan incha allahu liñ lay wax ni boo ko defee ci ñetti fan la nga bëgg ci moom incha allah danga ko am bu fekkee ni ko doon ku dëgër bopp da ngeen ko bàyyi xel bu baax noom nag dafa bëri ay façon léegi-léegi nag nopp léeg-léeg nga noobal nit ki ci boppam mu naan gisuma te fekk moom mu def noob bala ca moom la waaye xam-xam yi fi jàngale képp ko ci gis def incha allah da nga ca gis lu kawe sa jot kon da ngay bind xitmiir yaatal taatànk gi dugal ci sa tur comme ni nga koy waxee rek ki bëgg ca kaw ki mu bëgg ci suuf soo pare nga tëj taatànk gi gannaaw allahu kun bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina wa sallim yaatal taatànk gi dugal seen ñaari tur yi tëjee ko allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim fa yakun soo paree ni nga ut soble bu bees tàq dagg ko ci digg bi gas ko lem xitmiir gii nga dugal sa tuur seen ñaari tur yi ba mu tuuti dugal ko ci biir li nga xamante ni moom mooy soble bi laxasee ko moso bu xonk wala nga laxasee ko wëñ bu xonk nga dem ba ci sele ba yoon incha allah nga suul ko fa bis bi nga xamante ni soble bi ndëm na ba saafara bi seey incha allah seen diggante ñaar kenn mënul ci dara waaye ngeen ragal ci yàlla bu baax a baax kon ci sele ba yoon ngeen koy def kon tey lii leen lay indi doon mu doon nopp goo xam ne nopp bu kéemtaane la ci lenn ci turi asxaabul kahf yi xam naa yeneen jour incha allah dinañ ci ñëw ci nan lañ ciy fajee rab nan lañ ciy seetee incha allah day dox tam ci wàllu mbirum football waaw kon tey lii leen lay indi doon ci wàllu mbirum li nga xam ne mooy ci wàllu mbirum nopp